ñaareel mbokk yi mooy ci importance su koor ak xéewal ak tiyaaba yi nekk ci koor njariñi fi dunya wa fil axira yonent bi alayhi salaatu wassalaam day wax ñu déglu baax xadis bi abdullah ibnu mas'ud radiallahu anhu ani sahabat ajmain moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buxaari ak muslim daal di koy solo alayhim rahmatullah mu ne yaa ma'shara shabab man istataa minkum al baa falyatazawwaj yéen ndaw ñi ku ci mën a sëy takk marié na ko def mu ne fa innahu ndax lool noonu axaddu lil basar wa axsanu lil farj moom mooy gën a nekk lu gën a efficace pour nga mën a sajj say bët waaye nag nga mën a téye li nga xamante ne mooy sa chasteté mën a garder mooy kan sa chasteté ba doo daanu ci njaaloo mu ne nag ku ko mënul wa man lam yastati fa alayhi bis sawm fa innahu lahu wija nee na ku ko mënul nee na daal di woor loolu day nekk protection ba du daanu ci bàkkaar allahu akbar loolu mooy mbirum xoolal bàkkaar mbirum protection la lu jëm ci àdduna fii waaye nag yowmal qiyaama déglul baax xadis boo xamante ne buxaari ak muslim ñoo ko solo alayhima rahmatullah abu said al xudri radiallahu anhu ani sahabat ajmain jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillah illa baada allahu bi dalika wajhahu an innar sabina xarifan amul kenn kuy woor benn fan rek boo ko wooree te yàlla rek a tax nee na yàlla da lay soril sa diggante ak safara nee na distance 70 ans allahu akbar juróom-ñaar fukki at benn fan subhanallah 70 ans tey amaana yow amuloo 70 ans t'imagine donc depuis ba nga juddoo ba léegi plus que ça yàlla sori la loolu ci safara allahu akbar déglul beneen xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax xadis bi subhanallah tirmidi moom moo ko solo alayhima rahmatullah xadis abu umama radiallahu anhu ani sahabati ajmain mu ne képp koo xamante ni man saama yowman fi sabilillah jaala allahu baynahu allahu akbar déglul ba baynahu wa bayna annaar xandaqan kama bayna alsamaai wal ard yàlla day def sa diggante subhanallah ak safara nee na daf ciy def benn pax boo xamante ni dalay musal ci safara mooy que ni ndax nga sori safara nee na lu tolloog asamaan ak suuf allahu akbar kon nañu woor bëti na woor noppi na woor tànki na woor doo wax lu bon doo def lu bon mais nga daal di góorgóorlu ndax am loolu yàlla wax ni la'allakum tattaquun ndax ngeen mën a am ragal yàlla bu ñu nangulee kon texe nañ kon réussir nañ moo tax nit yàlla yi dañ daan woor weeru koor en dehors de weeru koor dañ ciy sonn ayyaamul biid 13 14 15 lundi ak jeudi ak yeneen yoo xamante ni sunna la ci woor kon mbokk